mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bu tedd bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu Omar Sow caméraman photographe ci liggéey bu am solo bi mbokk yi ñu ngi fii ci armeelu Hann Village ci journée set setal mu nekk liggéey bu am solo di nuyu mboolem ñi nga xamante ne bàyyi nañ seen yite xëy ci béréb bi fii góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal leen yiw mbokk yi fii mooy këru dëgg fii béréb bii béréb bu ñu war a mën a bàyyee xel la di ko nemmeeku waaye di fi ñëw def ay ñaan di ñaanal way dawlu yi waaye itam di ko toppatoo comme ni mu waree ndax kenn ku nekk ci ñun fii ngay mujj kon mbokk yi li mat a bàyyee xel la di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy waa jëf te yàlla tax waaye di jaajëfal soxna yi nga xamante ne ñoo yor wàllu xéewal gi ak mboolem ki fi def saw ñaq rek yàlla na la suñu borom subhanahu wa taala taxawu fay la ko defal la ko ay yiw aduna ak alaxira bi jaahi nabil Mustafa al Karim mbokk yi xam ngeen ne aduna yàggul kon mbokk yi dañ ko war a bàyyee xel bu baax a baax waaye itam gën a fonk li nga xamante ne mooy armeel ci set ak sellal ak lépp lu ci aju kon mbokk yi dañ leen di bàyyil rek ak Omar Sow mu dégtal rek micro bi ki nga xamante ne rek ñoom ñooy ñi fi teew seen réaction rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy kuréel gii di jëf te yàlla tax kon mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm. waa jëf te yàlla tax. jëf te yàlla tax jëf te yàlla tax. yéen jógee ba. ñoo ngi jóge ba Médina. léegi Pikine la ñu jóge armée de Pikine yi. ak bu Yoff Mbale ak bu Yara. tey ñu terminé fii nii danse bi ñoo fi nekkoon instant bi ci période bi dëgg la kay xam nga rek di wax ni yàlla yàlla fay ñëpp parce que li mbir moom nit lii dañ ci war di bàyyi xel parce que bi ma xoolee ñii kër yi ñu tëdd am yu si bëri ñoom ñoo ko moom tey kon gàcce la tey ñax di sax liggéey rek sa bopp nga liggéeyal nit moom ku jëf rek jëfal te yàlla tax te yàlla bàyyi lépp yàlla yàlla fay ñëpp ci barke Seydina Muhammad kon nag ngeen association boo xam ne daal ci wàllu armée rek social rek lañu social armée le 25 ñu ngi war a béy armée Batuwaari incha allah di ci woo ñëpp bëgg ñëpp ñëw teewee waaw parce que foofu moom defe naa li fa gars yi wax rek ci ay kër yu fa nekk maanaam foofu ci premier armée Ndakaaru yi la bokk ay nitu yàlla yi fa tëdd ñoom Cheikh Tourat ak waa kër Sëñ Assane Salam yeeg yooyu yëpp nekk fa dañuy woo ñëpp rek na ñëw da daal dama bëgg jeunesse bi ñu delloo ci xel yi bañ a topp àddina parce que lépp dafay jeex tey fii munoo xamee kan moo fi nekkoon borom nombal tànk munoo fi xam kan moo doon baa doole bi ñëpp a yam juróom-ñaari mètre percal gas suul yàlla xare leen àjjana yàlla yeesal yërmande seen kaw ci barke Seydina Muhammad jaa ngeen jëf kon daal voilà tey nag woon te armeeru Yara armeeru Pikine la ñu démarré waaw jóge fa 9 heures ñëw armeeru Yaraax yële jóge fa ñëw enchaîné fi mais bu ñu ñëwee sax il paraît si dañu reporté woon date bi mais ñun ñaan waa jana ko bay ñu barteelu rek wax na gis nga ñun ñi ñëw nañu sant yàlla mu ngi ne daanaka jeex na jërëjëf waaw jërëjëf jërë ngeen jëf fii moom amul waxaale da ngay ñëw nu gasal la 50 centimètres gasal la 2 mètres wala 3 mètres wala 1 mètre 50 def suul mu jeex mais terrain yi ngay jënd ay almadi ay 4 millions ay 40 millions ay millions nga jënd ko terrain xoolal bi ndey sax yow rek yaa fi nekk sa jamono fi nekk sa doom bi nekk nga bàyyi sa kër 30 millions ñëw tëdd ci pax mi kon nanu góorgóorlu te jaamu yàlla xam ni léegi mooy dëgg loolu si am na kër bi bàyyi ngir du dara benn parfum mètre par cas lay jël feeñal la ko dugal la ci suuf ban njëriñ la amul njëriñ nan jaamu yàlla te ragal yàlla yoo xam te dëgg bàyyi tappale Sénégal looloo ko yàq yàlla yàlla yokk wér ñu teewe ay dër yàlla may ñu wér gudd fan sutura gaay ko ci ñaanal yàlla rek ñoom ma ko ci sa yàlla ñu fay yàlla na yàlla fay lii moom yombul la leen bàyyi suñu borom ñoo xam ni li ñu ko yàlla defal dafa leen wéral wéral ñu ñoo indi la doole lépp yàlla fay njaay rasulullah sallallahu alayhi instant yi ñu ngi nii ci morgue bi ñuy suuf ñuy sangee ni lañ nekk nii jigéen ñaa ngi nii di ko talal jigéen ñaa ngi nii di talal waaw nañ def góor bi moom ñu ko waxee léegi tax ñu ko bëggoon jàlle la waale le 25 incha allahu rabbi
le 25 incha allah dañuy bay armée abattoir incha allah rek. ñu bàyyi ko xam ñu defaat annonce yàlla ñu xamaan incha allah moo ñu faay wax xam naa ne wax na lépp daanaka loolu waxaat réflexion yi bu ñu si yokkaat mooy xam nga def lu dul mobiliser jeunesse bi rek ak gone yi xam nañ ne tam suñu demee tôt ou tard dañ ci ñëw parce que tamit ñi fi nekk dem gënuñu la yéen ñi nekk dem gënoo leen amaana seen bi ko jot rek moo tax ñu tëdd te lii dafa am solo ñu di ko def moom yàlla di ñaan nag yàlla ci góor yi tamit gën a encouragé xale yi ñu mun ko man ñun ba ñuy débuté tamit ay mag lañ ak ay mag ñooñu seet ay mag ñooñu doole ba ñu am ñu yëpp tey waaw incha allah loolu la ñu wax na di leen fàttaliwaat bu baax ñu waree le 25 incha allah jërëjëf ñëw ma pour association ñëw ma pour leen man ci dëkk bi laa dëkk. ku ndekkiwul na wax sama dox bi ma dox doxuma ko ngir kenn dama ko dox nga xaw ma fu ñu may denc ëllëg. ñii nag bett nañ ñi ñëw groupement boo xamante ne Medina lañ jógee di wër armée Yarax wër armée yëpp ñeneen armée yi Yarax tamit ñoom ñëpp ñëwee ba ñu jógee armée yi Yarax tamit suñu borom ba ñëw jiitu ñu bi sax bi ma béy di ne dañoo ñëw di defar armée di ñëw naa ca la ma mën sama semis bi ma am nga xam ne mën naa cee dagg bant man ci laa yor dagg ci bant dégg ci ëkk yi fi nekk di sant ñëpp nag képp ku ñëw rek sant nañ la ndax mbiru dëkk la du mbiru koñ du mbiru kër fii néegu yàlla la këru suñu borom la mooy këru dëgg bi mujj lu ci waay def nag sa bopp nga ko defal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waxuñu afu association waxuñu waxu mairie li ñu tax ñu ngi sensibiliser ba xale ndaw yeeg mag yeeg góor ñi jigéen ñi ñëw du question ñàkk a respecté seen programme le 14 mais comme am nañu gan yu jógee fële Medina ñëw fii dëgg moo neex yàlla ñu ne dañuy def nettoiement en pêcheur donc le 14 ñu reporté ko pour ne dañuy ñëw en village fekk nañ ci suñuy nawle yoo xam ne jóge nañu Medina ñëw pour nettoyer ñu suñu dëkk nettoyer suñu armée mënuñu lu dul ñëw topp seen ginnaaw di leen jaajëfal ak di leen encouragé ñu ngi sant nag vraiment la population de Hann ndax dem nañ seen kéem àndan ku nekk ñëw nga def ko yéene ak sa doole nag yàlla dogal comme le 14 lañ wax ne dañuy ñëwaat def nettoiement bi le reste li nga xamante ne dagg nañ ko tey ni ñu ko bàyyi boobu pour waa UCG bi ñu ñëwee semaine prochaine avec la population ñu settali rek nga xam ne affaire bi sotti ko ak def ko ci la bàjjanu gox yaa ngi fii association yaa ngi fii dëkkandoo yaa ngi fii Yarax moom dëkk bi jërë sant yàlla tam moo bu ñu leen yëpp dara xew na rek bu ñu jógee ku nekk sa morom nga jógal yow tamit aussi Omar ñu ngi lay sant di sant mag ñi ci yëpp mais ñu ngi Seck Mansour Ndiaye ak jigéen ñi nga xam ne bàjjanu gox ak xale yeeg mag ñi daal ñëpp lañ sant du question nag pour def divergence wala division non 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 loolu tax ñoo jóg dëkk bi buñ koy defar pour que defar rek sa bopp nga defaral association bi jógee Medina nag ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla lu ngeen mën ren yàlla na ngeen mën fokkam déwén ci barke Sëñ Tuubaa yàlla defal leen lu kawe seen jot te di ñëwal ni yow gis nga ñu ngi nii ak seen i brassard ñëw yegg si fekk si ñu fi ñun amuñu lu dul fay leen yàlla mi am fay nag ñu leen di bàyyi yàlla fay leen ci barke boo nekkee ndaw yàlla nee na nga jël sa ndaw jox ko suñu borom ëllëg mu téye la sa mag loolu dong moo fi nekk ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen ñaanal yàlla wax nag fu ne naa koy wax ci xew yi ba neexee xew naqar yi yëpp sooy àndal nit àndal ak moom ci dëgg ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi xamoo koy mujj moom xamuñ fi lu mujj nag dafa nekk lu baax rek baax moom boo ci nekkee kenn doo fay yàlla am na fay yàlla fay leen fa ngeen jógee tànk dem ñëw yàlla na ko yàlla def benn Fatiha beneen salaatul Faatihi ألم تر كيف فعل ربك اللهم يا ميسر كل أمر حكيم يسر لنا كل أمر حكيم آمين اللهم كتبت نفسك ولا عين تراك ولا بلا تفصيل أغرق بنا نبي بور الكرم وأفق بنا في كل نازلة يسر
ولا تؤثر يا ميسر كل أسر اكفيني شر من أذاني أنت ولينا ومولانا والنعم المولى والنعم النذير اسقني خير دليل من جودك وكرمك ولطفك وإرادتك يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن ويكون بحقه. اللهم صل على سيدنا ما علم وأدد ما علم والزينة ما علم ثلاثة علمة القدر والإحسان ثلاثة ألم نشرح لك صدرك وتتوجع يقودنا صدرك وترفع بها ذكري يقودنا لك ذكرك وتيسر بأمري يقف مع العسر يسرا وتنزل بها ذكري وتخفف بها سري تكشف بها ضري تكشف بها بركة فانسا سجل أوصاح رزقك على عند كبار سني وإن ختاوي مرضاك والعرب تبارك إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. آمين. حق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وبجاه محمد صلى الله عليه وسلم.